jité ñu yagga top ci ginaam bëpp julit ak bëpp talibé rek jox sama jëwriñ ji mu barkel wa gis nga dé ay talibé rek lu mu nañ nañu nekk ci waaw ñaanal sëñ bi nak yalla may ko fanu gudd ak wërgu yaram yag ko féké ñun ñëpp
déwén kenn baña manki wa gis nga jëwreñ ci Seigne Fallou wa am di la bégué tay sant lool ci bis bi nak ndax ligéyal Seigne Mor Ndiaye Tagar mom da nek xéewal go xamné ko dégg rek lo waron doon def rek war nga ko mëna bayyi ñew ci bis bi waaw tay ñaanal Seigne Fallou Ndiaye mi nga xam ci moy khalifa bi sun borom guddal aw fanam wéral ay ciiram yagal ko sun kanam lool bu yaguno taxaw waaw wax de yalla ñun am nañu bëkté ak contenté lool nak ci bis bi saafu jubsé rek sun xel ak sun lepp rek ci bis bi lay nek waaw yalla nañ ko yalla fayal nak ci barke sidna ma rek niyo tay ziaré di tuup tay djéggul di balu ak tay ñaan Serigne Fallou Ndiaye sun serigne bi yalla guddal fanam def jokk ak yokute ak njabotam di ñaanal njabotu Mame Mor Ndiaye Tagar gi ñepp bayiwun kenn bis bi nak mom ma sha Allah wax deug yalla Serigne Fallou Ndiaye bu wote ñeppay wuysi te gis nga xéewal gi ci am naaj bi tangul ngelawul deful neen wax deug yalla ñun ak mom daal ñong fi ba suba ci heure bi waat rek inshallah ñu ngi leen nuyu ci daara wa ahlu mew daara bu ndal ngeer ñu leen ziar di jital nuyu bi Serigne Fallou Ndiaye khalifa Seigne Mor Ndiaye Tagar ñu ngi koy ziaré bu baaxa baaxa baax ziar mbolam njaboru Seigne Mor Ndiaye Tagar gi yépp yeen ziaré baaxa baax di am mbekté ci bis bi di ko rafetlu lool bis bi wax deug yalla neex na lool ñi ngi fi ba heure bi suba inshallah and ak mom liggéey bi fum ñu wo ñu wuy ko fepp ci mbolam njaboru Seigne Mor Ndiaye Tagar gi ñepp rek ku ne ci wo ñu wuy si la and ak yow liggéey bi wax deug yalla liggéey bi neex na lool tarkala fi ba suba daal inshallah ñi ngi and ak mom liggéey bi mbolam lu war ci walam berne yi daal ak walam café geek mew meek ataaye jeek xéewal gi yépp daal bayiwun ci lenn inshallah dara du manki inshallah ñi ngi waajal yak añ yi ni inshallah di waajal yu sedd yi bu ngi tok saane ñu waajal berne yi café geek yooyu noonu bu guddee yeneen xéewal yi ñi ngi ñëwaat inshallah ba ci kanam assalamu alaikum bismillah barke borom daru ndjay bis bi mom nongi contenté di ziar nit ñi ñew nan xewal gi baawal na yalla na yalla def jamm nan mom waaw contane nan torop yalla na yalla defa jamm rek yalla doli ñu wër ak wërle bu kenn manki dara manki wut waaw ci liggéey bi goñu japp ci liggéey bi contane nan torop yalla yalla contane amir yalla nuko yag tewé ay da len di bare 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 ak sun jëwri ñëpp no len di sante de len gërëm onsu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum kliba gi ñi len di nuyu bu baax te di len ziaré di len balaxa bu baax di len balaxa di ñaan yalla mu defal nu tawfiq ci bisub serigne mor ndiaye tagar bi di ñaan yalla lepp lo xamne def nañ ko ci rek mu fulal nuko defal nuko ci ay tawfiq barke serigne sariw no man mo munuma wax joxal bis mom ala daw meena ñu sant bu baax ñu sant serigne sariw japp ci bu baax ba ba deug yalla ala daw meena mom bay sa jaar na ko dim te leppay xewal ko soobe yalla leppay baax waaw kenn sa jworu xam nga ñoom ñepp ñu ngi wañ gaay mom jambar la non ma sha Allah waaw bis mom ala daw meena dara may gaay ya ngi ni xam nga gor gorlu affaire yoonu xama jox señ bi ne señ mo wër taxaw sax may wax waye ki doomi señ bi la ki doomi señ moy jëri Allahu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ñi ngi nuyu mbokki julit yépp te nuyu mbokki talib yépp di leen ziaré di leen soñi wat ci liggéey Cheikh Mor Ndiaye Tagar bi ndax ñun ñëpp ay talib leen ñu soñi wat ñëpp ñu gor gorlu bu baaxa baaxa baax te xamni Cheikh Mor Ndiaye Tagar lepp lu ko way defal rek señ Touba nga ko defal ndax ba mu liggéeyale señ bi ba ñew Cheikh Serigne Touba da ko diggal mu dem tundu Tagar and ak talibé yi liggéey bi kon nak ñun mbokk talibé yépp ñi ngi leen di soñ bayiwul kenn bayiwul fenn ñun nak ay talibé leen mënu ñoo wax waaye nak
ndigal la motax ñuy sanni ay cadeau di siaré ñëpp di jéggulé ñëpp di soñu wa talibé yépp ñu gëna gor gorlu ta xamni ligéyal sëñ bi rek mo am solo wa salaamu alaykum wa rahmatullah
ونقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يين بوك جوليتي يين بوك طالبي غور ني اك جيجين ني ماغ ني اك داو ني ني داجي سي برب بو تيد بي موي برب بو خامني لي تخ ماني في هذه البقعه المباركه برب بو خامني كين سي جامباري سيرن توبا يي bok ci fukk yi nga xamni ñoo jëk jaayante ak cheikhuna cheikh ahmed bamba nafa ana laal barakati ci mbacke kajo liggeyal ko at yu bari yi ñu ko bari liggey yu tan non serigne touba duy ko bam fess del mu nek ab lampe ñew fi fi daru ñaan di fi jaamu yalla bu liggeyam mak ñu def ko fi di ko siyar bobé rap ca bokator mo taka ci la bok fa tabatakal aw kon ñoo ngi nuyu kenn ku nek ci wuturam ako santam ci nuyu l'islam te moy nuyu wa aljana moy assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bokk julit yi bokk talibi yi nogi len di nuyu ci kaddu cheikh fadilu ndjay mi nga xamne tay mom la yalla def ci kaw suuf mu nek khalifa serigne mor ngay tagal fa tabarakallah ma ngi dalal yep di dalal kilifa yu bax yi yu tedd yi nga xamne dañu ñew bokk ak mom bis bi ngir l'islam serigne fallu da roy ci yaronte bi alayhi salatu wa salam roy ci cheikh ahmed cheikhuna cheikh ahmed bamba motax mu dajali fi ñepp dajali fi ñepp alul islam ñepp dajé fi ci jaar mourid khadir layel mu tek ko ci yor watam ba nga xamni ci la yaronte bi alayhi salatu wa salam tege ndax serigne touba radiyallahu ta'ala anhu day wax ni amma jamiul anbiyaahi wa rusul haqqatun min al-ulufiyyah rusul mbolam ndawi ñu solo ñu solo ñep téméri jundi la ak ñaar fukk jundi ñu tam ci ñet témer ak fukk ak ñet muy tey fi ñu tanat ci ñaar fukk juroom yi wax ci alquran ñoo la serigne touba wax ci sinni ñu tanat ci juroom yi ulul asri ñu tanat ci ñaar muy rasulullah ak ibrahim muy sank bi nga xamni ci lañ no rolo ci mom ndax serigne touba ni mbolam ñu ñu kullu nabiyyin
wa rasuli yakbahu khalfa wasilati huwa al-muqabbal neena ñoo ñu wax ñepp muy téméré jundi ak ñaar ci jundi ak ñaan kenn ku nek khalfa wasilati huwa al-muqabbal ma nga ci ginaaw sama sang ko teud fa ma di ko topul ci mom kenn du la lu ko kok moy sang sang yi moy rasulullah tante bu fi nek motax ndax la la khat kan lakum fi rasulillahi uswatun hasana ci serigne touba ne la talib ibn shahan ala no mahal misal nabi muntaka na fi dalal ma ngi wax man cheikh ahmed bambani ba kere adunuy tukki jigen du fiko ci jur ku melni sama sang bu fi tan dina moy rasulullah kenn nit bu ko tagge ba jox ko ndax ñi fi dakana tagge kenn ku la tagge nga wax la nga man waye da nga bu ci tok rek ka'bun wa azanu wal busiri khabbarahu wa qulhu sirruhu nurun wa israr muy fama ma lahul ilmu fihi annahu basar wa annahu dunu akhlaq afkar lil khasb tulu nada aydi no nazar lakin sa awlahu lam tanbu tasdiyan ki tax ne man na guddu ba la gis am ki tax ni ko moko guddu ci bir tolo ki tax nak waye bu ko la ko wul ni ron gudda ki tax du fa mana fe non la rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon moy royu kay motax mu ni ñepp ñu ngi ci ginaaw kon Seigne Fallou motax mu bolé fi ñepp ndax fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wa lam yahda sawa'un intama ila al-jilani aw intama li amanati zani aw li shawa'u ma min al-aqtab is kullu khatan ala shawa'i ñepp wër na mu fi wal di wër mo xam ñaar la ci tuddu mo xam mu joge ci xam tidan seri wala abdu khair al-jilani waya dani aw li shawa'u ma wala mu ñaar ñi ma wax is kullu khatan ala shawa'i ngir kenn ku nek yalla ko tax di wote ci yoonu djum la nek te ko ko top di ngay yegg fa nga jëm motax mu wote fi te tidan ak murita qadir ak layana kep ko wax ashhadu an la ilaha illallah mu wola fi ko xol tant bi tam xam yep wuy ci la kon seigne fallou ma ngi leen di nuyu waye seigne fallou yow jara jëf ndax manes na luy bass de manes na luy radio de manes na luy ses de waye bolo kenn du leen nuyu da ngay yeg nit ñi di dox ci nit ñi top waxon na ko fi wallahi al-ashim ku xol jamono te wax deug te yalla tax xamni nit ñi mom ak no meuna toll ak fo meuna bok ak ko meuna doon ci jamono biiru toll tembe bo amul ciir ci nit ñi jox leen ciir nit ñi duñ la delo ciir ko ko wedd nga set ko waye ñoom ñi dañuy nekk ci rew mi lo xew ñu jox di dox ak bok di dox ak bok lo xew ñu jox ñak ci seen alal dox ci kon seigne fallou ñu ngi lay jaajeufal seigne fallou mu ngi gërëm mbolam ñi fi nek di ay kilifa fa tabarakallah jang kat alquran yi mu ngi leen di gërëm ñepp di gërëm talibi di gërëm dongay di gërëm soppay di gërëm andi jamm yi fa tabarakallah seigne fallou ñi li talibi dama leen di wax ne ko xamni ñet aju wul ci ñom ñoo la ko gëna bëgg yow ma ci aju war nga goor goor te seigne fallou ñi di talibé mo bay sal mi ñi nga xamni ay soppé lañu ñoo leen ko gëna bëgg kon yalla yalla yagal seen taxaway yalla yalla def luñu bëgg liggéey ci yoonu seigne mom ñay tagar ñu liggéey ko yalla yalla defal mbiri ci sahir ak batin alquran yeb jang nañ ci lu bari ci alquran lepp yalla ko yalla nang mu melni ñaari ñaan dajé na fi ñaanu seigne mam ak ñaanu seigne mom ñay tagar waye ñaan yeb alquran yeb ben la yewu la wëpp ci kaw rew mi rek yalla yalla nang ñepp yalla yalla boole nangu ñepp te boole lu tawfiq yalla yalla defal yépp ndax waxta waxtu ñu tam dafa gatt ne bëggu ñu ñoo wax lu upp li waye alquran di ñukoy jang señ fallu ne gërem na leen dal lu señ touba ni moma moma te señ touba mo ni waman yarum ruslatan lillahi munsarifan anhu faqad fatu qabl risalat man cheikh ahmed damba ma ngi ku bëgg dem ci yalla te boole wo ci alquran faqad fatu fat nako qabl risalat bu ngi yegale ci yalla tax fa inna ul urwatul wusqa fumum shukuha khadan yufus lakal mawla bi jannat moy bu mu deugal bi nga xamne ku ci moy bu ëllëgé di ka taxé waye ku ci jëppul la yegale ci yalla mu solo xamay nako nak day boko tok kon nak señ mourou waxtu waxtu wi day timis ni dal di ñew te li nga wara jallale bari na leral ko fa tabarakallah no ngi depp suñu kaddu fofu di nuyu ñepp di bal ak ñepp di ñaan yalla defal ñu jamm nama ko doon waxe serigne monsieur Diagne neena serigne Touba da togal be yag mo ni buma leen leen jamm leen nu ngeen di def neena mourid yi ni ñu xere ñu ko mbacke ko gulu jamm regalu ñu ay ñun yow rek lañ bëgg mu wax ko ba mu yett yoon serigne ma jaw ndjay ni beurep ni ko ba señ bi bo lu reeram jamm reeru dañuy wër
jamm ba gis jamm and ak jamm dina weur mun ko sabax sama jaw jaay xolil aqqa walaw kana muran lu metti metti waxal deug ko ful jamm do tal yalla mi le bind do tal rasulullah mi tax ni bind la do ma tal do tal kene kon yalla nan yalla defal jamm aduna ak alakhirah seigne fallu mo ngi len koy ñaanal ak ki walu aduna ak ki walu alakhirah faju aisha ak batin do wax ma ci sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jergel def jaay kaddu yi gatt na waye mel na ni di serigne bi beggon lepp lepp nga ko ci dir bu gatt no ngi lay ñaanal yow itam suñu borom bi depp la kartan yok la wër ndax fepp fuñu set gañu bax ñu fekk la fa mi nga xamni mo fi serigne touba tay serigne fallu de nam ko daan defé at mu nek bala japp bis bi diko fixé diko yëgal mbolo mi dana and ak jëw riñam ñu dem ba ci cheikh mohammedul muntaha xamal ko diko magal cheikh mo ndjay tagal gañu daan amal di ma fekkon samay kilifa diko amal ba tay ji ma don cheikh mo ndjay tagal mom lay taggo si boone na wey mu wey boone mon ko defit kenn duko deg seigne muntaha besat digal lolu mu doga def ay communiquer maka yegli ak adiso mu melni cheikh mohammedul muntaha mbacke itam namu daan def rek def nako yoni sina fi doom cheikh mohammedul basir mo anda ak delegation bu am solo yemu ci yit mu yekati adde ju am solo jox ko serigne fallu ndjay xamal ko diko bis bobé de lepp lu ci way def man mi nga ko defal kon maangi lay wax jëm sama tuup ci nga defal mako ci bis bi nonu la ko defé muy tarangati at mu nek non la koy defé kon serigne fallu mi ngoy sante bu baax mbacke te diko ñaanal mu melni kaddu yu am solo jallalante won nan ko ak cheikh mohamoudou basir kon du jar guddal fofu muy kaddu yi ko serigne bi yoni ci serigne muntaha yim ko yobante muy kaddu ya yesuul sante lok sante ko yalla sante yalla sante le ko yalla ba nopi timit deg ko njabot gep xamal ko diko mangi ci ginaaw mang koy deg sama bop diko deg njabot gi diko sakku mu ñaanal ma te ñaanal njabot gep kon mbolam ko aju ci cheikh mo ndjay tagar aju ci jëmmi serigne fallu ndjay bi na nga japp ni serigne bi gën na la denkat cheikh mohammedul muntaha bisu tay ji kon lool dal nam xel lool kon serigne mi ngi sant serigne muntaha bu baax ci lool ginaa bi itam amna lenn ci kilifa yu fi tew serigne sidi mbacke mom serigne modou aïssa mbacke fi la yenn serigne alawa gadjaga yabal na fi ay rakam serigne abdou gadjaga ak mbolo ko bari ño and njabotu cheikh mor genn daru ci moy jangum alquran karim mu yaatu mu am solo mu ñu def ci bis bi lu jitu bis bi ak ay qasida yu bare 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 te ñom ñepp ñu and ko def ngir jëm cheikh mor jay tagar serigne bi mi ngi sant bu baax itam mbolam ñi nga xamni jang nañu alquran karim wala ñu jang ay qasida jagne ko cheikh mor jay tagar lu yek ak lu yegul yalla na leen ci yalla fay serigne bi mi ngi bokk na ci ñi fi tew khadim yeng di commerçant ci dakar momit tew na fi di wëlëru serigne mam ndjay bi ñi koy sant bu baax di ko gëreum serigne omar tian momit di kilifa ñom ñepp serigne mi ngi leen di bëral ciap te di leen bëral gëreum taxaw serigne bi nak mi ngi leen di fatu wat di leen bis bi day mom sosu ko da ko sof da fekk ay kilifa doon fatale ko kilifa bu tedd gu mag ga muy cheikh mo ndjay tagar motax ak mu ñew inshallah taala ni fi mi ngi nek cheikh mo ndjay tagar dina ko and ak jabot gi kep wote ko ñu sant def ay xewal ber na jangal quran ak qasida neena kep ku ko ci wuy ci nak mi ngi lay sant te dina gëreum kep ko xamni yit amon nga yene wuy ci ko te yalla mi dogal dogalul nga mëna tew ci mi ngi lay sant mi ngi lay gëreum serigne bi neena mi ngi sant bu baaxa baax dairatu gëti yaram bay nga xamni ñoomit at mu nek dañuy am seigne fallu neena bayiwul kenn mi ngi sant ñepp di gëreup ñepp di ñaanal ñepp tawfiq ak ngeureum ak cheikh mor ndjay tagar di ñaan ni du ko téwé raw ñun ñepp yal nañ ko ni téwé di wëp ci barke cheikh mor ndjay tagar di ñaan lepp li nu fi jang ci alcorane karim jang ko fi ci ay qasida mi ngi ñaan lepp yal na doon ab yu doon ab yoon doon ab yoon doon ay xewal yu yaatu mu ñeñ cheikh mor ndjay tagar ak njabotam nga xamni ñoko jitu ci bar sax bawul kenn gep ru go xamni bo legge buñ la wo nga feñ ci leer cheikh mo ndjay tagar goko la do rek
Seigne Fall neena mi ngi lay yene yoon bi di la ci boole bawul kenn bawul ñenn di ñaan yalla yok seen leer serigne bi nak neena mi ngi delu wat di beral cyant bu baax bu yaatu diko seedal mbolom yeb jeew ñam di di serigne Saliou Ndiaye ci taxaway bu rafet bi ak yitte ji ak lepp lo xamni nek na ca rek mo and ko am mom serigne Saliou serigne bi neena mi ngi lay beral ak cyant diko seedal julli ji fi tew yeb diko seedal talibi yeb di sappu ñepp ñaanal la nga yagg su lo teewel lo ba lepp lo yene la gën sa way jur wa ak sa mam ya nga batal ko neena cyant gi lay sant nak amna fo xamni wax nañ ni fa lay tambule waye amul fenn fu mu yam fepp fu ak cyant de egg mi ngoy seedal mbolu mepp ni sant nako serigne Saliou Ndiaye ngir jeewriñ gi mu don ci mom de yi matal nako seuk guddi ak beccëk lepp lu mu ko joxal rek mu xol fofa te lepp lu mu ko sant lola dana mat ba mata ko no xamni mom xamna ni bu ko don defal bopam sax man na baña maté non kon mi ngoy beral sant bu baaxa baax te diko gëreum ginaaw lool itam dina am luñu ñaan mborom yi lo xamni mënuñu ko baña ñaan muy suñu kilifa bu baax bu tedd ga Mouride Sadikh ba nga xamni ñepp xamoon nañu digënté ak Serigne Fall Ndiaye mi da suñu borom mi nga xamni fahalu lima yul liko neex rek lay def mo wacc ci mom dogal ñott na ni waxtu wi taw wala daw jik suma joomul jël na fi kaddu muy cheikh aliou badal sey doonon jëm ni cheikh ali sey da sunu borom bayiko sunu borom wacc ci mom dogal mu bayiko fu ci fan yu gatt yi muy sappu ci kilifa yu fi tew yeb ak kep kuy deg suñu kaddu nga dolel lu ko ñaan yalla yokku neeram dolli jëgeelam te jabor ki mu fi bayyi sunu borom bi degeeral leen seigne bara dama yi wo legi ni ma kaddu mom man mundu mako jël waye nak lepp lu war ci kaddu yi sant Serigne Fall Ndiaye mi ak mbolam ko tew ci bis bi ci turu njabotu Serigne Ali Sey te jital ci Serigne Omar nako yëkëti ci kanam mbolam mepp ñu dégg ko ginaaw bu ñaanal Serigne Bara Serigne Fall Serigne Bara neena ak njabotu Serigne Ali gep neena yit mi ngi sant bu baax njabotu Cheikh Mbaye Mata Ndiaye jitt dem la won ak tay lepp te manki wu ci dara fañu tegon Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Serigne bi nak dafa wax ni legi li arab bi wax khairu kallam sunu dal wax ci gën moy wax ci gëna tax am pastif kon lool la ñi dess lu wax di ñaan yalla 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 deggal suñu lami te barkel ñi ngi siar yi def ni daru ñay pak la ci pak ci Serigne Touba barke mari ci Touba ak ndjarim mo nek fi di ko waral moy le cheikh al khadim dan defare ñoña ak fofa la defare ki yabal ko fi jox ko ndigal ak kilometre ak lam wara dox lepp wax ko ko ba mat ni nañ ko dire nak ma tin ko mëna wara nek bi tu daru ñay daru kan la xamu jara daru ñay ma tin ma tin ma wara jox ko lam ko jox wax ko fuf ci ak barab bi ak na ci aju nako fi def nangam ak nangam lola moy illay bi fi baye ko ñu denc ko fi muy wudu sufa stuba ak sufa ngir alhamdulillah lu bok mana wat la lolu ben la ñaarel ba moy cheikh ahmadou bam bi mu la dal wote da nan jangale nek serigne bi jangale way juroom mi nek ci bakke bor mu ne bakke kayor mu nek serigne bi jangale nek ko ali di jangale sari ak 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 ya ci ayu ba seigne borom dogo ci lolé mu dogal ak xissa yaram ku de ngam bare ba mu wote yoon mi di yoonu ak na ja xew jangale ko de waye ba mu wote ni képp koo xam ne ki fi ñëwal rek di jàng si kese dalal soxo ñaanal la nga seeti fa ko mottulee yont yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam neena woo na ma ni ma naa defar nit ñi ci xam-xam boo xam ni beneen xam-xam la bu ñu jàngale kese ci këyit ak téere mooy yoonu xaqiqa yoon tasawuf ba mu ko defee nangu ña fa nekkoon def ay xaaj
ñi daléne ñun dé ñu xamoo ci nitu daara daal moy jàngé xam xam ñoo def ñaari xaj ñi daal dem ñi tok fa ya fa tok nak ko jëk jaayante ak Cheikh Ahmad Bamboy Seigne Adama Dey ñu jaayante way nak bo bëggé ma ngi lay fukk ya way fukk yoy mom té la bok kon nak fukk ya nga xali ñoo jëk jaay ci Cheikh Khadim ba yoon wu doon fofu ba ni yoonu mu taxawé ba señ bi dem ba ñew lepp señ ma ngi akka fekk na bari wu ko def bari wu ko def kon amna ci señ Touba lo xamné ah ci jagalé bo doon zéet wala ngay xaar wala ngay wër ñuko am bari duñu dem ci jagalé ya waye li bëgg wax dal moy dëkk bi mu sos ci tax mu sos ko moy ci señ Touba moy jaamu yalla ak jup ak yeggale ak yeggale ta sax ja lola la yaru yar ci njabotam yar ci talibeen ci lu bokk ak yamu yalla djub ragal yalla defo top te bandi fayante ay nangam te jaar rek ci yoonu balonté ak dubbe ak yeggalenté ak e fossé ba djub ci bi nekkon fi seul bay bar ak nekkon fi fossé da teuf seul bar ni soubou taw mura wati ni faxas yeen mo ndaye ma deen dal yeen ñu nekk ni waxtaan ak ya ci aju ci atébi loolu ñu ba ci kon duma ci dugg waye dal li ko wor moy serigne mo ndaye tak ngo ñi top ci mom lañ ko xam ni moy kan talibé yi ak ñi ko top diko wuyo lañ xam ni ki moy kan famu jaar ak famu jaar serigne famu ndaye mi nak ma nga ca yoon wax am mo bay sa ni kon lañ leen ñaanal yalla man de lu ma la ma la wax seigne mourdia kan ko fekk dama dugg seigne fallu mi seigne mam mu jekk wotu cheikh mourdia kan tak moy wëy bi fi seigne mam ngor joge baye mama yo khalifa di ko doxal ba seigne abdou ko wote ci deuxième mois wote bobé ci la baye mama wacc seigne mo seigne jaay jël khilafa ba ci at yi wessu ba mi seigne mourdia kan tak seigne ko fi def moko yore yalla ko yalla yakal te barkel ko ñaanal ko yalla mu ngi leen ñaan yalla ñepp lu ko ñaanal yalla yalla ko tuufan tam ke mo bay sax ak ñeneen yoon yi ci yépp yalla ko laalé liñu wara wax nak fi bisu da bari lool wa da bu jox fi señ wor jaar takara kenn la ñu señ Touba yaamu yalla ak liggey juk ak yar ak lepp lu yoon sa yoon nekkul da baye ko tar kuma la yépp ni lool moy ci ñeen tané yépp ñepp baye te xam ni ko lool ko ko mom sañ mom la doxal mom la yene te ñu ko wumuto tam ci lañu nek ay ëlëk allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam jere jëf yaay wax ñu rafet na tewona ci ñoo ñu gën ko xamni señ cheikh ñu señ saw yalla fi ak tawé di jaar la kaddu tant ak ñaan gi da ziar bi señ muntaha mi señ tuba ci osuf yalla fi ak tawé señ massa ngay jere jëf ci kaddu way nga xamni indi goko ci señ sang ba borom jamono borom yeureuma def borom xel ko mo jur señ fallu jaay mi ya taawam señ mo jaay ci daal mo ko tuddé señ mohammed fadel bakke yamono yim fi nek mom ma ngo señ mo jaay dakar borom ñi fi nekkon ñepp ku ci soxna am bu ne do xam mu tudd da nga ñew rek ni plaat ko nuyo mom diko soxla ci da mel ni ni ci ni wala leer mu na waw nam rek la wone waw nam gis nga do xam ko ko tuddé ndax ñoom ku ci massa am ko né do xam ko ko mom nak jigen la mu ngi ni goor la mu ngi ni gis bana ko joté ma goor mo ko tudd daari wax bay ki mbaw nam tudi bay ndongam mbaw mo daan jotuli bam jotule ni lire bi de tudde nañ ko seigne momadou fadal seigne mor ndiaye tagal ko tudde ko seigne mor ndiaye seigne fallu mbacke te jamono khalifa am muy jagle di khas kon lu mu am da ca kanam akoy raw mo koy gëna baax mo koy baax ndax seigne fallu mi ko tudde manako wat wallahi la ilaha illa lola no baxantal comme nak non la mi seigne salou mi seigne mor ndiaye tagar moko tudde ko seigne
Touba ak Seigne Fallou man mi mu ma tuddé ma Seigne Dame Abdourahmane lo Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى اله وصحبه والتابعين وتابع التابعين لهم باحسان الى يوم الدين بوكي نيغي ييكتي كادو يو غات ريك مودون كادو نيو اك تانت اك كادو فاتلي ريك mu doon kaddu yoo xam ne nag bu mënoon ñàkk sax duñ ko yëkkati ndax daanaka amatul lenn luñ fi wax lépp luñ fi war a mën a wax rek bokk yi fi jaar wax nañ ko kon ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah waaye di jiital ci nuyoo bi Serigne Fadilou Ndiaye mii ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare bu baax di ko jox wàccuwaayam di yell ci moom waaye di jaarale nuyoo ak ziar ci moom jëmale ci kilifa yu tedd yi fi teew yépp di jaarale ay nuyoo ak ziar jëmale ci njabootu Serigne Mor Ndiaye tàggaar gépp di ñaan suñu borom mu dëgëral leen waaye di ñaan suñu borom mu guddal seen fan waaye di ñaan suñu borom mu dimbali leen ba lépp lu ñu bëgg a liggéeyal Serigne Touba ñu mën koo liggéey nañ ko bëggee. kon ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp di leen masawu coono di ziare kilifa gu tedd gi di ndawul Serigne Cheikh Salihou di ko wax ni rek maa ak yow ñoo bokk ab Serigne Serigne Cheikh Salihou Mbacke mooy sama Serigne ci ñi sànc daaraam ji ñuy wax Maodo Mouride ña ko sànc nga xam ne ñoo taal gorba sébb ya ca ñooña laa bokk di la wax ni li nga fi wax lépp dëgg la man seere laa ci Serigne Cheikh liggéey rek la mas a jox addi itte lu dul liggéey mësu koo jox itte liggéey ak jaamu yàlla xam taala dafa wax ni min al muminina rijalun saddaqu ma ahadu llaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantasiru wa ma badalu tabdila suñ borom dafay wax ni am na ci gaay yàlla gaay yi gëm yàlla ñoo xam ne de lañ diggante woon ak suñ borom subhanahu wa taala ca alastu bi rabbikum diirub jamono bi ñuy nekk ci àdduna mosuñu koo fàtte mosuñoo denca loola mooy lan wa ma xalaqtul insa wal jinni ila liyabuduni jaamu yàlla doon jaami yàlla di wéetal yàlla ci lañ mas a nekk ba niñ fi bàyyikoo mu wax ni am nañu fi des ba léegi waaye am na ñoo xam ni jiitu nañ waaye nag kenn ci ñoom ñi fi des ak ña jiitu mosuñoo soppiku ci lañ nekkoon mosuñoo soppiku ca lañ diggante woon ak seen borom subhanahu wa taala ay ci ñooña la bokkoon waaw kon ca góor yàlla yooyu ci la jàpp nañ ni ca la bokkoon mu bokkit ci ñi nga xam ni ñi Serigne Touba defaroon ba pare ci ñoom lañ kon ñu mën a jàpp ni ba tey ëtt bii ñu daje tey barab la boo xam ni ci barabi Serigne bi la kon ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala ci teew gi ñu teew fii waaye di ci am mbégte lool di wax ni nag borom xam-xam yi dañuy wax ni man araxa waliyan faqad axyaytahu kon li ñu dajale fii bisub ñaan la bisub fàttaliku la fàttaliku nag am na ñu koy def ci bisub gane jamono am na ñu koy def ci bis ba mu fi bàyyi ko waaye lum ci man di doon rek taarixal ko la ndax bu ñu dajee waxtaane ay ak calam nekkoon ci lu baax waxtaane ay jaar-jaaram fàttaliku ay jëfam loola rek lañ fiy def mu dëgëral ko waaye képp ku fi ñëw te indaale fi ak wére di suñ borom saafara ko fi indaale aajo suñ borom faj ko lépp lu fi waay ut rek yàlla na nga ko fi am Serigne Fallou Ndiaye yow it ñu ngi lay ñaanal suñ borom guddal saw fan waaye may la ak wér yow ak sa jëwriñ ji sa jëwriñ ji de li ci kii doon wax miinuma moom mii de miinuma jëmm ji waaye nag miinuma jëmm ji waaye sama nopp moom xam na ci moom lu bari waaye mbaax képp la ñuy wax ci moom li ñuy wax ci moom mooy fi mu teg tànkam mooy fi mu ko war a teg li ñuy wax ci moom mooy ku nangu ndigal la ku nangoo toppe la loolu moom dégg naa ko déggati ko kon fi nga teg sa tànk foofu la
yalla sun borom degeural la te samal la bopam te lepp li nga ci yaakar sun borom dimbali la ba nga am ci lu ko wessa ndor wa assalamu alaykum wa rahmatullah Bismillahir rahmanir rahim Bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salam ala sayidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa khair khadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman mbolo mi ñi wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ñi ngi nuyu bokk yi fi tew yep di gital nuyo bi salew ak rakam yep di nuyu te siar jabotuk degeural ay ndagom te tank talibi yep ñu top ci gannaawum te roy ko ci manam tegom ci siratal mustaqima tegom ci mam sunna tegom ci nak deug deug talibi serigne touba di dundal lepp lo xane sey mon jaay tagar toge won nako fi ci daru njaay yalla nako yalla degeural di yalla guddul falam te weral ci ram lol manam serigne dam waxna ko legi wala serigne cheikh kenn ci ñom ni barab bi ab barab la ci barab bi serigne touba yi aw dogi la ci touba te lolu ku re man nako wat serigne mon jay tagar kenn la won ci serigne touba ko xone ku yeme la ñi ngi ñaan suñu borom daliko ay leer te tax suñu barkeem manam fi dafa jëlon serigne omar bousso ñuko dama la bëgg yoni ci serigne fallu bari me nga ne ko dama bëggoon fi ci touba daru njaay fi la doon liggéey li serigne touba tay ji nak moy serigne touba ci kaw suuf wala ben ko dama bëggoon mu defalal ma fi muy touba ñu añalé ma fi ci dëkk bi amadi jum ko jox Serigne Omar dem gi Serigne Fallu xamal ko lola ne ko Serigne Mo Ndiaye Tagar de mi ngi lay nuyu di wax ni dafa bëggoon barab bobu nga xamne fi la doon liggéeyle serigne bi dafa bëggoon so boba ñu añalé ko fofa Serigne Fallu ne ko waaw lolou fekk na ko ci nangu na ko baaxa baaxa baax bo demé daru jaay goko defal na ko muy touba ben dem Serigne Mo Ndiaye tegon ci ne ko dama bëggoon so boba mom ci jëmm bopam yow nga téewal ko fi te leppam nga taxawé ma kon fi ci barabi serigne touba yi la ndok ba nga xamanteni nak di reub la serigne mon jaay tagar ne kon lepp serigne mam mi ko jëk wootu te jëge 69 lo rek loon doxal dama dem ba mu soob yalla serigne mor serigne njaay wootu ko di doxal lolé ba mu soob sun borom mu dekkal jëge sun borom tay ji nak serigne fallu njaay mi mo fi serigne mon jaay tagar yalla nako yalla deugural tamu yag lol te nek roytefu bepp bu njabot Serigne Mo Ndiaye Tagar bo xam njabotu ru la wala njabotu deret Serigne Fall nak dafa waxon ni mom limi denk bopam diko denk njabot gi gannaaw talibi gi ak dox jëm ci serigne bi mudilen fatali ni wa ma khalaqul jinna wal insa illa liyahbuduni sunu borom subhanahu wa ta'ala bindul nit ñi budul nu jaamuko rek tebetal ko tiak sunu yonta yalla ma sallallahu alaihi wasallam lolé mo no Serigne Fallu Ndiaye di fatali di ñaanal talibi mu yombal len ko ñu teunku rek tek ci sarata mustaqima yalla nako yalla defal ko bokk talibi yep danaka li fi jottal na wax lepp tam lay ci Serigne Cheikh Ndiaye mi jëk jël kaddu manam Serigne manam Modou Sey mi nga xamne mo doon teewal fi Serigne bi ci mam passant degan yep ba mom mënta wax ndax xolam daana sedd waye gënati na fe sedd ndax jataay bi ak mbolo mi ak yene gi ak pastif bi neena nak du meuna ñak mu fatali leen nam leen daan fatale waye lam leen doon fatali mom rek la leen di fatali nun ñepp nu gor gor lu ci liggey ak jaamu yalla ak jëlale ak jéggelé baña togn baña fayuk togn neena lolou buñ ci saxé dina lu muccu tay dina lu muccu ëlëk ma ngi leen di fatali itam
mbolo fuñu dajé ka tax ñu dajé war na leena fatal delo ci suñu borom subhanahu wa ta'ala ginaaw suñu borom mo ni wama khalaqtul insa wal jinna illa liyabudun manam jaamu bindul nit ak jinne lu ñu jaamuma muni nanu koy fataliku di fataliku bis bis suñu borom subhanahu wa ta'ala di wax ci alquran te serigne touba di ko misal ndax serigne touba dana yawma takunu khafayal amr sha'iratan li kulli shi shafa'in ma kulli shi nisari neena bis nga ñew ci kanam bo xamni liñuy wax njatch aku toy du fa am ndax neena mbir day am ñu ni njatch yi xam nañ ko waye toy yi xamuñu ko serigne touba neena nak bis boba njatch aku toy ñepp fa koy yam ñeppay gisando lay xew bis boba neena matna moltu matna khalat matna taxa gor gorlu mom la suñu borom na ya ayyuha nas itaqu rabbukum inna salsalata sa'atu sayyun 'azimun yawma tarawunaha tasalu kullu murdi'atin amma ardahat wa tadaw kullu sati amlin amlaha wa tarana sukara wa mam sukara walakin 'ashaba laysa dit neena bis boba da ngay gis ni ganal garal melni dañu mandi yalla ni wama umbu sukara gay mandi wuñu walakin 'ashaba laysa dit mbugaluk yalla ge tar rek bis boba ki doon nampal day feral ki amban day wesin bis boba neena matna khalat golu ci liggey ginaaw lolu yit neena ma ngi sant ñepp di gëreum ñepp la ilaha illallah la Allah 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 Allah
Thank you.
Oh!
Oh,
فله خير منها ملكت بفضل الله ما كان يستهى وسيله من خطب المنتخى انتهى ¡Hasta la cumbre!
Yeah.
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 Be as bad as
kujok magal kasanti yang nak tak bakar cepat ke orang tua.
Yeah.
Ana la, Khalifa Sen Bala Jam.
Sari kata ini, lu malah kurang biar, lu malah kurang biar, lu malah kurang biar.
Jangan
Bayu, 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 bayu.
Allah taala defal la kaptan ak ndam ba nga matalek
ndax ko bo tege sa dank ci dekk bi ba kero ko fi assalamu alaykum wa barakatu alaykum wa ilayna jami'an ak mbolam seen njabot top ñom yep ma rak ak njabot ak ñep ak talibi ñewon gi seen jëm no ngi leen nuy yeen ñep yalla yalla yeeram nu yeeram leen bi jahi sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ndenkaane bi de da bayiko ca suñu borom subhanahu wa ta'ala jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci serigne touba radiyallahu anhu da di ñew ci serigne mor ndjay tagar radiyallahu ta'ala anhu muy lan li nu fi indi tay tax yalla bindu nu moy nun nit ak jinne li tax suñu borom bindu nu moy nu jaamu ko wa ma khalaqtu jinni wal insi illa liyabuduni kon li tax nu bindu nu nun nit ak jinne nan ko fonk la ndax nim la yare tokantal rek in gëremal yar rek mo cey juddo mo cey magge lolu lo sanci dekk bi ba domam bi nga xamni ñoko wuute ba joge fi khalifam bi di señ fallu yalla yalla guddul fanam lol te barkel ko bay salak jabot gep jël yan bi ñaan yalla nak yalla yalla yegal yan bi lol bi jaahi sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam lol moy lan mbokk yi señ fallu neena nanu jaamu yalla te selal ko te ragal ko tam moy tandeko mbirum aduna yengatu aduna bi kawul aduna bi amul solo li am solo moy wital yalla diko jaamu te nango liggey te am jom te gore te di jegalé ko jëlalé ak ci la sax te insha allah wax naan ñi topone señ bi kenn ku nek da am señ bi lum lay wax ni la yow de li bo liggey yow mom ngay doon bo liggey di li ngay doon bo liggey li ngay doon leena bima accé ci man nak bama waxé ak mom banup bi dax man yow bu pencum yow mal xiyam téwé li wax daan wup jox nañ la ko daan wup xam ngeen daan wuba moy ki man ci mbeur yi nga xey bu daane rek lamb ji tas lool mom lañ ko may ñeneen ñi nak kenn ku nek am lu luñ la may waye mom li moko daan nek li fi alhamdulillah bay saliou fall bay fall la won bo xane bi bay fall la won bo xane bi dama amone ay tabal yu mag ku ñu wax amar fall ak daoudou fall ak ñooñu ñoo daan teug dënd ya bu massa di gamosi ci mbiri lañ koy gatando bobu ñu ay tout tank muy do rek nga xamni nane bay saliou fall ñewna bay saliou fall ñewna muy bay fall bo xamni bi ak téré xanjar yaak ya ci aju loolu ma wax allahu akbar xam nga dañu yaq yef yi seyna abdou khad jeylan mi nga xamni mo doon teug loolu ci la teug tambalé num ko ante ge moy khul wallahu ahad khul wallahu la dan teugé loolu la bay saliou fall dan teugé légui nak jamono dem na ba nga xam lepp seen lepp yalla la nga xam nga xamul seen lepp yalla la kon nak ko am serigne bu mel nonu wolof mel nonu nek ja dang koy top te gem ko te ormal ko serigne bi neena mo ngi len di ñaanal yeen ñep guddu fan ak wergu yaram jaamu yalla go mu nangu kenn ku nek sa say rek sa batin yalla ko yalla rafetal bi jahi sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam lolu dal mom lañ ci doon barkelo di ñaan yalla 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 yagal and bi serigne fallu ye la nga guddu fan lol ya bay sal ak mbollem talibe yep rek nu fekk ko diwni bare barke cheikh ahmadou bamba radiyallahu ta'ala anhu allahumma salli ala sayidina muhammad ci gatal khayluka la ma qalla wa allah ya rabbal alamin anil bukhi wal ishi wa shahbi ajma'in ayyuha al ikhwanul muslimun al mujtami'un fi adi al buqa'at al mubarak
نحييكم جميعا بتحية الإسلام ونقول تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. بوك جوليت يي بوك طالبي يي ني نيو كو دان ديفه لا نيو باركيلو ديكو ديف لي لا نتي فك نوي نوي نييب دي گرم نييب دي سانت نييب di jotuli ci li seigne dam ndjay wax ci liggey ak jaamu yalla doyna seuk le seigne be waxet doyna seuk xana lu bax da dul doy mu doy ko ci lepp fum nekul man nako fa nekkal mu jox ko batam kon danaka seigne saliw kep manam la genn ci tante bi and ak nun donga yi seigne saliw wax li seigne bi beug wax nu jotuli ko ko neena mom lolou mom doyna ko ci seuk kon neena mang koy gëreem diko sant di ñepp ñaan ñaanal fan guddu ak ak yokkati ci say ak batine te defal ko njabotam neena mang di sant itam daayira yi donga yi ñi nekk bitim rew ñi nekk ci rew mi ñi bëgg ñew te mënu ñoo ñew ak ñi bëgg ñew yalla jot ñu jot ak ñi nga xamne yëkëti nañ seenu ñak wala yu wut seenu mat wala dara ni defal mako ci bisu señ mo lay tagal waye dama li mbir mi mortali dongu la mi motali dongo la waye matna seuk ba seigne muntaka yawale seigne basirou ndax seigne basirou man dama ko xam ndax 1918 bi seigne bi ande ak alhaji moussa ñom ñu dem ci seigne muntaka dalen ni basirou sa doomi bop ji la yabal seigne basirou mo jité mo sun jumaay geuti ndongo ji may imam ratib waye mom moko jëkke julé ker ko wayef la ku bax serel nako ko fi kera bam ko julle bon pere bokk di dama ni imam buma deme touba andi la nga xamni seigne muntaka naka yek mom lay def wudlu am solo def ko ci ambulant niko joxal mako seigne fallu ndjay liggey seigne mo lay tagar saw ñaka ci jitu ak sa ñaan lolou mo bala matal li ci def dañuy motole rek bo bala matal kon seigne fallu ne la mo ngi gërem goor gërem jigen ñene ci wañ wi ñepp jotaal bi yagna te soxla yu bari na tabarakallah liñu ci xam kep mënu ñu ko wax te xamunu ci tuti lañ ci xam liñ ci xam mënu ñu ko wax te tuti lañ ci xam kon yalna yalla def jotaay bi ñu yag ko téwé ku fi téw yalna nga fi téw déwén lu ci way jëf wala nga yéene won ko ci yalla na yalla yok sa wërseuk ba nga yëgal sa bop ni yokku nga ndax ko yokku yokko kat kon ku fi nek yalna yalla yok sa wërseuk yok sa xiwal la nga gëna bëgg ci sa xol ya ko xam kenn ko ya xam sa aajo yalna la yalla fekk ci sa aajo dimbali la ba nga yëngi dimbali nawat bi du jëm yalna ko yalla barkel waye kuy liggey leneen wala ngay lijeenti leneen yalna ko yalla yolamal jappandal ko bi jaay rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalla na yalla def tawfiq def taysir defal nu nasrun minallahi wa fatun kharibun basir mu'minin fayayi wa tasini wa yasikun lana wa tasini mim bi sadati aqbalat bi kafin wa ahin wa yahin aynul wasada nopi nga ñaan waye nak ndigal mom ci fe rek señ bi neena ne ko ko ñepp ñaanal ba bu am ben galankor te na xiwelam doliku ak ñiko yaakar luñu yaakar yalla bu mu tass luñu yootu yalla nañ ko japp ci barke yaronte bi sallallahu alaihi wasallam barke sheikhul khadim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والله من ورائهم محيط بل والقران مجيد في لوح محفوظ برك سيرن توبا برك سيرن مام جاي دغار برك مام شيخ ماي فال مت غاند خيوال توفيق اك تيسير جرهген جيف جرهген جيف يالنا تخاواي بي ياغ جرهген جيف
qalba